لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokkum jullit lii ma def sànq laa la bëggoon a wax lan moo ko waral. benn xadis la boo xam ni dama la ko bëgg a fàttali maak yow nu bokk fàttali ko bokkum jullit. xadis bi noo ngi ko jëlee ci Ubaadata ibnu Saamit yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi Buxaari yu soloo na ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ci xadis ba naan képp koo xam ni dafa tëddoon ci guddi di nelaw ba mu yàgg rek mu yeewu, maanaam tëdd na guddi di nelaw ci biir guddi gi mu yeewu, moo xam daa dégg bur wi, moo xam da doon gént ba mu yàgg mu yeewu, moo xam da doon wëlbati ko far yeewu, moo xam daa dégg lu yëngu ci kër gi, moo xam téléphone am moo sone mu yeewu, waaye daal yeewu na ci guddi gi. yonent bay nettali de alayhi salaatu wassalaam mu ni kooku ba mu yeewoo ci guddi gi mu wax lii, déglu lu baax li mu wax. yonent bi nee na kooku mu wax lii: laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. nee na mu wax lii. gudd na nag, waaye képp ku ko dégg na jar nga wut ab ustaas wala ko jàngal, na jar sax ngay pause vidéo bi di ko bind ngir jàng ko ba mokkal. nee na ku wax lii ginnaaw bi nga yeewoo ci guddi gi nga wax ko, bi nga ko waxee ba àggal nga ni ko yàlla suñu borom maa ngi lay jéggalu samay bàkkaar. nee na soo ko waxee yàlla dina la jéggal say bàkkaar. tey loo ñaan ci jataay boobu yàlla suñu borom bi nangul la ko, maanaam loo ñaan rek yàlla nangul la ko. ba noppi soo jógee dem jàpp ji julli, loolee nga def lépp yàlla dina la ko nangul keroog. allahu akbar. maanaam bokkum julli tëdd nga di nelaw, moo xam yàgg sa soxna, moo xam yàgg beneen waay, maa xam tëdd nga yow dong, waaye ci guddi gi am na lu tax nga yeewu. ba nga yeewoo nga wax ñaan gii ba noppi jéggalu yàlla sa borom, nee na yàlla dina la jéggal say bàkkaar. tey loo fa ñaan yàlla nangul la ko. te boo jógee dem jàpp ji julli ji yàlla nangul la loolee nga def. kon bokkum jullit lii daal la bëggoon a fàttali, moo tax ma tàmbaleeg yow vidéo bi ci nii ma ko defee. lii nag bokkum jullit yiw la wu rëy boo xam ne day wane ni suñu borom tabaaraka wa taala ku bëgg ay jaamam la, waaye bëgg di leen dimbale saa yu nekk. xoolal ki tëdd ba mu yàgg rek mu yeewu, mënoon nañu ko jógal jàpp ji, jógal def lee, jógal def lee, waaye fu mu jógee ci yeewu gi rek na ñaan gi, jërul jàpp, jërul def dara. waxal wax gi nga ni yàlla suñu borom maa ngi lay jéggalu samay bàkkaar, maa ngi lay ñaan ci samay aajo yi adduna wala gu alaaxira. loolu nga ñaan lépp yàlla suñu borom bi dana la ko nangul tabaaraka wa taala. te boo jógee dem jàpp ji julli ji yàlla nangul la loolu yépp. kon yàllaa ngi lay ñaax ci nga def qiyaamul layli. bokkum jullit xadis la boo xam ne noonu ko jëlee ci Ubaadata ibnu Saamit yàlla na ko yàlla gërëm. Buxaari yu soloo ko. ma bëggoon na ko fàttali maa ngi yow boo ko fàttaliku ko waat te xam ne aw yiw la wu mat a màng lool. bokkum jullit yàlla nañu yàlla boole defal jàmm bi adduna ak jàmm yawmal qiyaama, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.